Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Happy birthday to you. يضيق خلب بدرت يا تمام دار تريمان مور دار بلاي زياني دار بلاي زياني موري ما بكا
Non, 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 mais dañ la naan c'est très bijou dañ la naan rek ma defoon naa ko mais attends mais yéen ñii c'est mes bébés yow mais c'est mes bébés yow il faut ngeen def nag yi mais c'est mes bébés adorés boo def nag boy mënoo leen sax sama bébé yi mes bébés non ñoo bañ yi ñun ñoo bañ ñi c'est mes bébés yow. léegi ok. Merci mes enfants, je vous aime. Merci beaucoup mes bébés. Waa léegi ok léegi damay bàyyi ñoom ban affaire soirée. non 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 kaay c'est-à-dire. dama ni dafa am lu xew. dama xam ñii. waaw loolu nag dëgg la. xoolal xam naa sama public. mais ñii c'est mes bébés yow. waaw mais dangay déglu nag. c'est mes bébés. mais foog nga nangu. bàyyi leen sama bébé yi di non toog. mais Wally dafa am lu xew. waaw xam nga sama doom yi sama ñii samay jamaa la ñu kaay leen xool leen taw leen samay jamaa. dama ne non nag ma ñëw dama am pour ne raisonnable. waaw. dama war a dem Gambie. jugee Gambie. wàccu Mbuur. waaw. jugee Mbuur ñëw Thiès. raxas bi nag mooy Dakar. Inch'Allah. mooy le 31 décembre. Inch'Allah. dama bëgg yéen waa Gambie. gis ngeen li fi xew gis ngeen li fi xew ba pare am na beneen effectif boo xamante ni nga dégg di répété nga ne wax fu ma jëm dama leen di yóbbu dama di loo naan ñëppay dem tur dama di loo naan. lu bon a bon léegi Fallou may ma tuuti mu dis Ok. Yes. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.